tang na de ha yalla di mom segregation la def ci koor gi wa kousana tangor bi ñuy dundu fi rek la am ma jël basan bi fexlu ci mbar bi ni de wallahi man sonu na dal wo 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 oy ayda ay mo fexlu fi fi xeyna dina tanit ah dañuy dundu metti na de bi lay wala di mom yalla ñi da ci waron xolaat limi def fa yi waru mu na nek ben Dakar heure bi bo deme mu ngi ci lu boy ñun ñu ngi bëggu tay ak tangon dessé man dessé du gën amul ma séri ay Why talk about the man in Mirza? No, you call Guy. I don't know if you can jump away. No, oh, wait. You're in the family, I'm out. Herbie, would you say? Don't run deal. In the whole thing, we may miss out. Wait, I'm not going to be one. You're going yo nak gis nga buma yab de la def la ko koor gi ay sam wu yuma way na ko koor gi ñu ngi ci ko am is sam na da nga compliqué na yo am gëna compliqué trop tangor gi de mom bop bu ma ci bulu bulu mom tangor bu mu am de man ma la gëna son parce que son nom da fi yeb ya ko toyal té bayil ni toyal kër gi fi bo len ko toyalé fi yi yeb giso togn ngeen li yeb bo len togué de len réglé ay tiaxan defaru ko way wajilé timin nak ah pej koor gi ni ngay tuflé fi yeb li yeb yefi salté la ci fi sowas deug ngay def ni ah wa tax sumbul di len wax limi len di wax rek wa ma la ngi sam ma bëggul di wax ma lay dégg wax ak wa yo sam yo réñu bi nga woté di wo sam ak di ma fi xass foko tek xam nga bëggon na wax waye sama colère gi ma bi meji motax mënuma won offenser ndax mbokam nga yi da nga gis sama benn mbokk di fi daw sama mbokk jabar rek ñoma yaq yi na fi ñew yo boy bi ngay ñew lo indi lo lan nga indi ana lo indi valeur dal valeur lu am valeur li nga indi ana par exemple quoi li nit mëna lek té sour lo indi gis nga jibi bu ma fonto man duma wor ba heure bi nga ñew fi fekk mo ma ngi nopal nga may sonna dag wax yo sama ma di du colère boko defal dang ka ñëmé wul gis nga yeen bu waxe nga tek ci baat bo len duggé ci biir li metti ci yoné waaw comme xam nga lool ay yoy tam fo nga may tiyé donc nak nga sa bop xam nga gis nga yeen waaw yow fofu xana dekk ba lek dafa manké parce que waxi lek mom ku luy lek ci biir koor man mom musuma yaakar rek nit dina tok naan ay li lek mako aw mako te yow xam nga man borom keur la lim am la lay jox lekuma man li lolu sna te yow nga bal ma le ce li xawma li ñu yaakaar na sakkale yalla sa li yaang koy gis da nga na da ngeen doon jiro laax loolu la ko def nga mbeukante sa rak sa bëñ ba naaw
ba nga lekk fi la lekk indi leuf bu fakkene lekk rek kessé nga tok seen deuk gis nga waw wolof njaay dafa ne gan ganale yow nak ko muno ganale ya xam yak sa keur man lidenti wu man faale wu man gis nga bari ngi may wax bari ngi may wax bu do lon am toj na sa gemign bu yag ndax man duma wax ngay wax leg uyum ci ñeme yi ngi may yu sew yi ngi may def fi ci am amé ngi fi ci karamu amé ñeme leg buñ dogo ba paré wo ma téléphone kay ka ñu genn ci bit kay ma wotanté wut ak yow tan ka ñu den nañ ko mayé fi rek jarul jibiti fi ami damay dañuy dégg ñu mayé ko fi légui ñom ñu genn ñu atté sama digënté ak yaa nañ genn ci bit bo ma nga ñak fayda am nañ genn di mo dugal bo ñëwé nañ ko mayé fi yow do rus sax kay gor kay wa kay rek yow mag yow ci kër di fi buñ fi lalanté wu rek nga né mo tu lañ dem da ngay jaay woy di jaay ban luñ wax nga dem wax ko sa mag man mëno bolé sa mag ndax bama koy tak xam nga fuma ko fé ay ban di jaay woy di jaay say timis jor nga sama numéro woma ñu dajé fofu dina la wodd sër buma ko defon nga né mo tu Ah, waji mën na doxot de ki doxot ami fa xel toro ak locataire ki degeul di ñaan sonnal sama papa wala ki du yakke tu de bi yeb yak na de bi yeb wanda ko bëcc wanda ko mom ci ñew ci dit bi la ci dem sa tan la do wala mu dem ci show ba fe mu ni ko dus mais da way do bëcc kare ma sa papa wanu kuti gor yak na do yak alhamdulillahi rabbil alamin ha sonnona billahi sonnona wa samba sigil mu teugne bunam gu guddu gi sigil xol na la taxawal eh xaar ma tek sama satale gi meuna wax ak yow samba ja degnuma ba ci sa loxo bi ngay waxal sa morom baay diko buma dox ma cieur de xam nga ne limay dugg ci douce bi ni bu doon sa baay do ko ko wax sa baay fa jour mu jettu satale bi ne weng ci bir douce bi te do ko wax amal yar duma sa morom baay degeul bu baax del morom sam papa ñaanu yalla da nga yag foot say slip de sam papa ñaanu yalla dugg ci douce bi di ci def fukki minute yow nga na da nga doon dal yow yak na douce bi man tay def ci douce bi def ci ndox sax nga def ci ndox wogal mais yow yak douce bi yow yak sam papa wax na guddi wa do bëcc ñu na ma fi ñu jël ci ñew bi nga yak douce bi yow la ka téré nga mu na dekk té yow da ngay gën ci kër gi barkel da ngay gën ki day genn ci kër gi yo papa ki day genn ci kër gi papa ki day genn kër gi di lewal lay day genn